يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها yàlla daf ñuy xamal foofu ni ñun nit ñi nañu ragal yàlla subhanahu wa taala moom mu ñu bindee ci benn bakkan ci biir bakkan boobu mu génne ci li nga xamante ne moom mooy soxna maanaam benn nit la yàlla bind génne ci benn nit googu li nga xamante ne moom mooy soxna yàlla nee na nañ ko ragal yàlla waxaat ci alxuraan ni bokk na ci ay kaawteefam ba léegi an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma ci sunu bopp yàlla nee na ci la ñu bindalee ay soxna jël sunu biir na def ci yërmande ak cofeel ak mbëggeel ba ñaari way dencay tey ñuy bëggante yonent bi alayhi salaatu salaam it wax ci xadis ni yéen ndaw ñi ku ci man am kàttanu takk soxna na ko def ndax it moom moo gën a mën a wattu nit ki mu mën a téye ay bëtam te it moom mooy tax nit ki gën a mën a sañaw ci ay cëram kon ñoo xam ni wàllum soxna jël soxna lu lislaam woote la te lu lislaam jàngale la ndax la ca nekk cay tiyaaba dafa bari lool ci dëkkal baag ci lekk ya nga koy jox ca sàng ba ci wéttali ba lépp sunu borom subhanahu wa taala dala ciy fay xataa loolu wax na borom xam-xam yi wax nañ ni nit ki mu takk soxna di jaamu yàlla dafa gën nit ki wéet rek di def ay xalwaam te takkul soxna maanaam yow mu wéet fee di def say xalwa rek nekk say zikkar ak yooyu te jëloo soxna ki nga xamante ne dajul la ngay daj te mu ngeeg soxnaam di wattu ndigalu boromam di daw ay tereem moom da lay gën te da lay ëpp tiyaaba sa diggante sa borom tey sunu xutba bi ci loolu lañ koy jëmalee ci néegum sëy yi xam ngeen ni lislaam lépp loo xamante ne loraange la lislaam dafay bëgg ñu tekki ko ak loraange bu mënta doon lislaam dafa bëgg ñu dindi ko ci diggante ñaari nit ñuy dencante wala ci diggante ay dëkkandoo wala ci diggante nit ak moroomu nit te li nga xamante ne moom mooy néegum sëy mënta wér mënta jub mënta baax lu dul kenn ci ñaari waay ku ne ci ñaari waay dencante tey da nga fonk say àq moroom te matale ko ndax soxna si dafa am ay àqam ku góor gi tamit dafa am ay àqam pour jàmm mën a am ci kër gi mu fokk kenn ku nekk ci ñoom mu matal say àqum moroom alquran ni walahunna mislu alladi alayhinna bil maaruf wa lirrijal alayhinna daraja na ngeen waleen war a jaamu yàlla ci ñoom soxna yi cër bi ngeen am ci ñoom cër googu la ñu am ci yéen góor ñi cër gu nga am ci moom àq bi nga am ci soxna si àq boobu la soxna si am ci yow waaye nag yàlla ne na yéen góor ñi ne yéen a féete kaw yéen a yore kàddu gi alquran it wax it ni wa ashiruhunna bil maarufi fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fihi xayran kathira bu nekkee sax dangaa dëkk ak soxna si di gis si moom lu la neexul alquran nee na du tee na nga jëfala njëkk ci moom te na nga ko mën a muñ ndax amaana ngeen bañ dara te fekk moo gën ci yéen amaana soxna si nga xam ne ay mbiram neexul yàlla mën na la see wëg seen doom joo xamante ne àddina yépp dañ koy dégg kon yàlla nee na nga rafetal te na nga muñ yàlla jël na kilifteef ak dundal ak aar ak jubbanti yépp teg ko ci loxo góor ñi yéen góor ñi yéen a moom responsabilité bii na ngeen ko doxal ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa loolu alquran wax li lan bi ma faddala allahu baadahum ala baadin wa bi ma anfaqu min amwaalihim ngeneel gi yàlla jox leen na yàlla la neex mu may ko góor ñi jox leen doole jox leen xel ba ñu mën see ràññe ñu amit gis-gisin boo xamante ne léeg-léeg day gën a xóot gis-gisunu soxna yi comme yàlla yéen la jox pouvoir bi yàlla nee na yéen laa jox ñi nga xamante ne moom mooy kilifteef yi na ngeen am yërmande ci jigéen ñi te na ngeen matal li ngeen war a matal yàlla na wax ci alxuraan ba léegi ni jigéen ñi ñaari pàcc lañu mu ñi nga xamante ne dañoo baax nekk ci lu yàlla digale nekk tamit seen i digali boroomu kër ak ñoo xam ne ñoom beneen dañoo safaan nekkuñu ci lu yàlla digale la seen i boroomu kër tamit di digale nekkuñu ci ku ci ne ci ñoom na
yàlla jàngale ko ci alquranul karim ni fa saalihaatu qaanitaatu xaafidaat lil xaybi bi ma xafida allah jigéen yi nga xam ni dañoo baax topp seeni borom kër topp ndigalu borom bi subhanahu wa taala seen diggante ak seeni borom kër rafetal ko te jekkal ko ba pare la nga xamante ne mu ngi dox seeni diggante ak seeni borom kër ñu wattu ko duñ ko feeñal ci biti nëbb la ñu war a nëbb ndax lislaam dafa tere nit ki di sekk ak soxnaam ba pare dem di ko feeñal ci biti la mu dem jëf ak moom mu di ko wax alquranul karim tere na ko yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ni inna min charri naas inda allahi manzilatan yawma alqiyamati rajulun yufdi ala imraati ila imraati yonent bi wax na sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu gën a bon wàccuwaay yawmal qiyaam ci nit ñi mooy góor goo xamante ne wala soxna soo xam ni day wéet ak borom këram wala mu wéet ak soxnaam la ñu doon def mu dem feeñal ko ci biti yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ñi bokk nañ ci ñu gën a bon wàccuwaay yawmal qiyaam te loolu day am léeg-léeg nit def dara waxuma la ak soxnaam sax jigéen ju ko lewul sax wala soxna jàmbur dem toog ci grand place yi di ko waxtaanee wala mu def ko ci internet bi gis nañ ko ba tàyyi weerante bi ci internet bi lii laa def fii laa jaar ak moom yonent bi alayhi salaatu salaam nee na kuy def loolu moom moo bokk na ci ñu gën a ñaaw wàccuwaay dëkkin yawmal qiyaam beneen kuréel bi mooy ñi nga xamante ne ñoom nangu ñoo déglu seeni borom kër dañuy yëkkati seen mbagg bu ñu wax ak seen borom kër dañu mel ni seen doom la ñuy waxal bu leen digalee du ñu def bu ñuy dem du ñu tàggu dara daal maanaam respecté wuñu ko ci dara joxuñu ko benn gëdd alquranul karim dafa am fu mu wax ni nañ ko fa jaare mu ne wallaati taxaafuuna nushuzahunna fahjuruhunna fa idduhunna wahjuruhunna fi lmadaaji wadribuhunna ñi ngeen xamante ne ñoom nangu ñu leen a dégg nangu ñoo topp yàlla nangu ñoo topp yonente bi alayhi salaatu salaam nangu ñoo topp seen i ndigalu borom yi kër alquran nee na ñett yi ñoo am ci moom bu ci njëkk mooy nang leen waar mooy nang leen xamal yàlla nga ragal loolu leen yàlla xam ne ni lii ñuy def baaxul ci ñoom te it bàkkaar la bu rëy bu ñu soppeeku nee na nang leen gàddaay ci néeg bi nang leen gàddaay ci néeg bi maanaam boo nekkee ci néeg bi bul wax ak moom bu tëddee na nga ko wan ginnaaw bul sekk ak moom dara ci biir néeg bi waaye loolu ci biir néeg bi lay yem yeggul ci ëtt ba bu soppeekul alquran nee na nga ko dóorin boo xamante ne tamit du gaañu du damu yax du génn deret te dóorin bi tamit bu nekkee aada yi ñooñu xamuñu dóor jigéen wala boo dóoree jigéen waa famille yëpp fekk si la xeex ak yow lislaam ne bul jëm ci dóor ba ndax boobaa da ngay ub beneen buntu fitna boo xam ni moom mooy gën a rëy waaw comme dóor fu muy dee mooy bu nekkee dóor dina jëriñ te dóor boo xamante ne doo ko gaañ te dóor boo xamante ne tamit du indi féewaloo ci mbokk yi loolu islaam wax na ni nii boo ko defee ñu soppeeku fa in ata'anakunna fala tabghu alayhinna sabila inna allaha kaana aliyan kabira bu ngeen leen waaroo ñu dellu si bu leen jëmee lu ñaaw jëfale li ci ñoom bu ngeen leen gàddaay ci néeg bi ñu dellu si teguwaat ci yoon alquran ne bul jëf lu ñaaw jëmee ko ci ñoom bu ngeen leen dóoree it ñu soppeeku alquran nee na bul jëmee lu ñaaw jëmale ci bul jëfee lu ñaaw jëm ci ñoom wala nga leen ñuy fase yàlla nee na inna allaha kaana aliyan kabira kon bu leen tooñ te xam ne yàlla mii moom moo leen ëpp doole bu ngeen am ci kaw soxna yi du ko ëpp yàlla am na ko ci yéen te mu ngi muñ te képp koo xam ni jëfee na la mu war ta jëfe yàlla nee na dinaa fayul soxna yi tax bari na ñoo xam ne dañuy nekk ci jafe-jafe ñu ne dañ ma liggéey dañ ma def fekk du dara lu dul àqu soxna yi moom moo leen jàpp bari na ci góor ñoo xamante ne jafe-jafe yu ñu nekk yépp seeni àqu soxna moo leen ko yóbbu alxuraan nii na bu nekkee soppeeku amul ba tey dóor nga waar nga gàddaay ba léegi soxna si noonu meloon rek la mel mu ne wa in xiftum shiqaaq baynahuma fab'athu xakman min ahlihi wa xakman min ahliha bu nekkee na fitna bi muy gën di jol di gën di yëkkatiw ñaari waay denc yi dencante yi mënuñoo juboo seen biir alxuraan ne nañu woo kilifa ci ku góor ki jëkkër ji nañu woo ay kenn ci kilifaam woo kenn ci kilifay ndaw si ñu fesee ne waxtaan daal di jéem a seen solution boo xam ci la ñuy jaar ba ñaari waay denc yi daal di juboo yàlla nee na in yurida islaahan yuwaffiqi llahu baynahuma
inna allaha kaana aliman xabira. yàlla ne ne ñii nga xam ne ñooy kilifa yi ñooy dox sëy bi pour defar ko mu baax, bu nekkee seen yéene baax na, seen xol set na te defar rek moo leen tax a jóg, yàlla nee na dinaa defar diggante sëy boobu. kon loolu ñu jàngee ci bu sëy amee kilifa yi wax ba sonn ni jaar nañu fii, am na koo xamante ne yéeneem sell, am na koo xam ne defar taxu ko woon jug, wala ñoom ñaar ñëpp defar taxu leen woon a jug. waaye yàlla lu mu wax du dañ nee ne bu nekkee ñaari kilifa yi defar rek moo leen tax a jóg, seen xol sell, yàlla nee ne dinaa defar diggante sëy boobu. dinaa fexe ba ñaari soxna yi bëgg, ba ñaari way denc yi bëggante, yërëmante seen biir. yàlla nee na inna allaha kaana aliman xabira. nam yàlla xam na nitam yi nga xam ne moom moo leen bind, xam na lu nekk ci ñoom, te xam na lu leen di defar, te xam na fan la ñuy jaar ba ñu defaru. te yàlla digal nañu ni lii buñ ko defee te yéene yu sell rek defaru dina am. kon alquran soo ko wax ni bu nekkee na lii amul, maanaam yow waar nga soxna si soppeekul, gàddaay nga ko soppeekul, dóor nga soppeekul, kilifa yi dajaloo nañu waxtaan jaar fii jaar fee soppeekul, dara amu ci, bu boobaa lislaam nee na da ngay dellu ci beneen wasiila, maanaam beneen jumtukaay joo xamante ne mënut a defaru lu dul ci jumtukaay boobu, mooy nga fase soxna si. kon ñu xam ni fase ci sëy mooy solution boo xamante ne mooy mujj, ndax boobaa jaar nañu fu ñu war a jaar yëpp pour mu mën a defaru mënta am. te it islaam lam nga xamante ne moom la chartal daganal ci ñun, li nga xam ne moom mooy fase, lii moo tax mu jóg. la mënta defaru, te bu ñu bàyyee, bu ñuy continuer di dem, yàqute day gën di am, fitna di gën di am, jafe-jafe di gën di am, lislaam soog digale. ndax lislaam bëggul ñaari nit ñuy ànd ñuy tàqalikoo. te beneen bi tàqaliku mën na jur leneen, mën na jur njaboot joo xamante ne seeni mujj du mën a baax, dañu nekk ci condition yoo xamante ne du baax, indi beneen fitna boo xam ne dañuy xëccoo doom yi, ñi dem tribunal yi nga ko wàcc, yu mel noonu nga xam day gën a indi ay jafe-jafe. moo tax lislaam bëggul li nga xamante ne moom mooy fase. waaye nag bu nekkee dara sa suufi lu dul fase na, fase moom dafay am, ndaxte ad dararu yuzaal, loolu la fuqahaa yi wax, qaayida bi ad dararu yuzaal, maanaam loraange des koy dindi. te ñaar yi bu ñu dencantee nar a sax ci lii, loraange dafay am. gis nañ ko ba tàyyi nit koo xam ne dafay am soxna, wareefam defu ko ci moom, ba pare nangu koo fase. ndax loolu gisuñu ko Sénégal ba tàyyi, koo xam ne bàyyi na soxna fële, toppatoowu ko, lijjantiw ko, te nee na maa bañ duma ko may baat. mu dund ay at, moom mu ngi takk yeneen i soxna, di am njaboot, di dundam, ke moom mu ngi ko tënk ci buumam, nangu koo yiwi, mënta am borom kër, mënu koo bàyyi mu dem, te moom la war ca moom te diggante moom defu ko. ndax gisuñu ko fi ba tàyyi. est-ce que loolu fase gënu ko? kon yu mel nii jafe-jafe yi nga xamante ne moom mooy am ci sëy, moo tax lislaam woote ni bu lii mënta am nañu fase, ndax fase mooy li nga xamante ne moom mooy lijjanti mbiri yii. na ay bunt la yoo xam ne lislaam daf fa jaar pour tàqali koo am ci ñaar ñoo xamante ne bu ñu continuer di dund, musiba day gën di am, fitna day gën di am, jafe-jafe day am. loolu bokk na ci li nga xamante ne moom mooy fase. dinañ ci ñëw gan ko yaatal mooy lan. bokk na ci li nga xamante ne loolu la ñu tuddee summeeku, yooyu téere fiq yi jàngale nañ, mooy sëy bi dem nga ba neexutu la, bëggatoo ci dara, nga ñëw génn ci. lislaam may na la ko, waaye dafa am ci charte yu muy tegu soo ko am. beneen bi li nga xamante moom lañ tuddaal ilaaw, mooy nit koo xam ni jiiñ na ni dootul wéetoog soxnaam. kooku tamit bu amee, am na fu nga xamante moom lay sharia jaar pour li jënti loolu ba ñu mën a àndaat wala sëy ba tas. yooyu yëpp incha allahu dinañ ci ñëw. am na li nga xamante ne moom la ñuy tuddee zihaar, mooy nit ki nga xamante ne dafa jël soxnaam xaraamal ko boppam, maanaam melal ko comme waajuram bi nga xam ne daf ko xaraam, wala sëram bi nga xam ne daf ko xaraam, ni ko da nga mel ni ci man sama waajur. loolu lañ tuddee zihaar. loolu tamit boo amee, am na daan boo xam ne moom mooy tegu ci borom kër gi. amit lu ñuy tuddee liaan, ndax yëpp day am ci biir sëy yi, moo tax lislaam jàngale ko. mooy rëbbant, mooy góor gi nga xamante ne taxaw na ni gis na soxnaam muy njaaloo te ay seedaam, wala góor goo xamante ne soxna si wan na lor mu ni bàyyeekul ci man. kooku tamit lislaam jàngale nan la ñuy jaar ba lijjanti problème boobu.
dinañ ci ñëw. leneen ni ñuy tuddeel xiyaar mooy dañ lay tànnaloo ci sëy bi nga des si wala nga bañ cee des, yooyu dinañ ci ñëw naka lay amee. ci misaal nga ñu may la soxna nga ñëw fekk ci moom loo xamante ne bëggoo ko, maanaam mu nekk koo xam ne wérul dafa dof, wala mu am feebar boo xamante ne mënoo koo supporter. kadaalika tamit jigéen bi ñu may ko jëkkër joo xam ni ba mu sëy bi amee muy gis si moom loo xam ne bëgg ko, wala feebar boo xam ni nekk na si jëkkër ji, wala feebar boo xam ne sax daf leen dab ci sëy bi. yooyu yëpp lislaam jàngale na yéen àtte lañ fay jaar pour lijjanti ko. lu ñu tuddee almafqud tamit ci la bokk, mooy nit koo xam ne dafa dem te gisuñu ko. ci misaal ku dem jaar ci gaal yi dem bàyyi fi soxna, ñu toog lu yàgg dégguñu la gisuñu la, xamuñu ne yaa ngi dund wala dundoo te soxna saa ngi ban fan lay lislaam di jaar ba lijjanti problème boobu. beneen bi lu ñuy tuddee ridda mooy nekk ak borom kër ba ci yàgg mu génn ci diine lislaam. ñu may la borom kër nga jëkk sa borom kër génn ci dëkk, génn ci diine, wala mu bañ ñi dootul julli. dañ koy gis mu bañ ñi dootul julli, wala dugg ci benn kuréel ni dootuma julli, te ñu ngi ko may soxna soo xam ne jullit la. ban àtte moo ci am? lislaam it jàngale ne loolu. ki nga xam ne tamit dafa dem ba mënatul joxe dépasse, mënatul dëkkal soxna si, mënatul yu mel noonu yëpp lislaam jàngale na ko. pour lépp ay solution la yoo xam ne dañ fi mën a jaar pour mën a teggi nit ki loraange bi nga xamante ne moom mu ngi tegu ci kaw. kon ñu xam ni lislaam bu tegee charte yi muy wàllum fase ak yu mel nii ak xeetam yi nga xamante ne wax nañ ko si, du lenn lu dul doxle jàmm ci diggante ñaari way dencente. ndax yonente bi alayhi salaatu salaam wax na ni la yàlla gën a bañ ci lu dagan ni mooy sëy bu tas. kon lislaam bëggu ko benn yoon, waaye nag léeg-léeg ñu toll foo xamante ne moom tas dafay gën ku nekk dem ci jàmm. yàlla nee na wa in yatafarraqa yughni llahu kullan min saati. yàlla nee na bu ñu jaaree fu ñu war a jaar yépp ba sëy ba daal di tas, ku ne dem sa yoon, yàlla nee na ku nekk dinaa la defal lu gën ci yow. ku ne dinaa la defal lu gën ci yow. amaa nag yow di nga am soxna soo xam ne moo gën ci yow, kële am borom kër goo xamante ne moom moo gën ci moom ci dundi ci lépp. kon ñu xam ni lislaam yii nga xamante ne teg na ko du lu dul ñu mën a mucc daal di mën a dund bu mucc ayib. yàlla na yàlla jubal diggante yépp te yàlla def ci jàmm. rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna